Papa Alé. ah lan moo la fi indi. ngeen xool image yi nga xam ne xew na ci réew mi. waaye loolu kay xam nga ne dama ne woon doo fi jóge te laajuma la ko loolu moom nu mu leen mën a dale mbaa du leen dalaat. non. ah lii moom bu mu leen musa dalati lu toll ne stade Ablaye Wade rafet ngeen joxe image yu mel nii lii lan ngeen si jublu. pour naqadal Ablaye Wade. naqaral Ablaye Wade waxuma loolu de yéen sax ban caméra ngeen doon filmer. WhatsApp lii kay moo tax image yi leerul am na ku ne live TikTok la de. dara du ci dëgg. ah en tout cas mbaa ñiy liggéey RTS moom wax nga leen ko. wax naa ko travail RTS yi. est-ce que nekkul dañoo fayeekuwul lool moo tax. RTS lii dëgg. mooy les 3 derniers mois de chaque année mënul fay salaire bu ko état bi jàppale wu. ah kon nag na leen état bi jàppale mais nag xam naa fa ay caméraman yu waane. te puis dañuy mën garaawlu quoi lu ma la garaaw di wax na la non vous savez les standards internationaux il faut avoir un discours raffiné bon ma je dis mais écoutez. loolu kay saa maa ci xam dara mais dégg naa démb ñaari caméra nga xëdde dëgg la. kàccoor bi. waxuma loolu de ma ne est-ce que loolu dëgg la. waaw.